asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw ñaar fukki fan ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy teetara wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi maa ngi muslu ci waati yàlla yu mat ya ci ayul lépp lu mu bind أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam te man maay ki gën ci sama njaboot xadiis bi Ibnu Maaja nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayrukum xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli rawaahu Ibnu Maaja. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h08 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili tisbaar 13h46 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn timis 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar gee 20h28 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett di so 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin